حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت هند سرسارا naka noonu gis nga li ñuy wax les savants atomistes noonu ñu dessiné seen montre bi ñu tuddee horloge de la fin du temps nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi ñeenti yoon bépp boo xam ne événement bu mën a tukkal adduna moo xam dégg nga arme nucléaire la bu ñu inventé wala loo xam ne lan xam ne mën a tukkal adduna ñu avancé montre bi mu wuti minuit waxtu woo xamee ne lu indi paix wala leneen loo xam ne découvrir nañ ko wala ñu inventé lu war a mën a indi itam jàmm war a mën a dëfal adduna ñu dellu ko retardé ba nga xam ne dañu ne bu àggee ci minuit la saa di taxaw loolu yëpp ay xalaat la li ñu tuddee taxmin rek la ak i njort waaye bu li nga xam ne mooy am dëgg li am dëgg mooy li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla ba seen xol set ba ñuy janloog lawhul mahfuz xam la fa ne dégg alxuraan yàlla may leen dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu wax mooy dëgg te ñoom ñoo ko xam gis nañ ne buñ ne kon jullit bi ngir mu nekk jullit dëgg war nay def xelam itam ci an-nafxu fi suuri boobu ñu waxoon Israfil mi nga xam ne mooy ëpp bufta bi nang seex na ba tey